كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. بكي تدي نيجي جرم برم عز وجل ñu may ñu dellu siwaat ci weeru koor di settantalaat ci alquraanul karim ay yi nga xam ne moo la wàcce ci ñun ngir defar sunu dund settantal ci ba mën cee dégge loo xam ne dinañu ko mën a leerale sunuy wax ak sunuy jëf ngir sunu dund am lu mu wund te sunu dajee ak sunu boroom yal nañu fa fekk ngërëmam bi jaaxil xabibil mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi julli ci yonent bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ñaan borom bi azza wa jalla yàlla nañu yàlla yombalal sunuy koor te nangul nu ko, yombalal ñu sunuy naafila guddi nangul nu ko, yombalal ñu sunuy saraxe nangul nu ko, yombalal ñu sunu njàngum alquran may ñu ñu dégg ci lu ñu jëfe te mu nangul ñu ko. tey dañu ñëwoon ci tafsir bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen ci suratul baqara war a def aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ba aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar insha allahu taala. aaya yooyu dañu bokk ci li ñu leen doon wax fan yi muy ayatul ahkam, ay yoo xamante ni ci sharia l'islam dafa bokk ci ñuy attewoo. aaya yooyu nag ñi ngi wax ci wàllu ndénkaan ci ki nga xamante ni mi ngi ci waajtaay pour wuy ji borom bi azza wa jal. kooku la nekk ci waajtaay. alquran dafa wax ni dafa war a def lu ñuy tudd ndénkaan mooy wasiya, moom mooy testament. ñu déglu ay yi nga xamante ni ñoom ñoo ciy wax, après ñu soog a ñëw ci seet ñun lu ñu ci déggee ak lan la ci borom xam-xam yi wax insha allahu taala. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. mbokki ay yooyu lun lañuy wax ay diggante téeméer ak juróom-ñett fukk la ba téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar. dafay wax ni kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawt in taraka xayran alwasiyatu lilwalidayni wal aqrabina bilmaaruf xaqan ala almuttaqin. maanaa faratal nañ ci yéen ki nga xam ne mi ngi ci waajtaay pour génn àdduna wuy ji borom bi azza wa jal. su fekkee dafay bàyyi alal, faratal nañ ci moom mu dénkaane jëmale ko ci ay waajuram, papam ak yaayam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay way jege ñaaleem. aaya bi dafa wax ni xaqan ala al muttaqin, maanaam loolu warugar la boo xam ne yàlla daf ko gàll ci kaw loosu ñi nga xamante ni bàyyi nañ ko xel. suñu déggee loolu dafay mel ni kon képp koo xamante ni yaa ngi ci waajtaay danga war a def lii ñuy tuddee testament, maanaam danga war a def ndénkaan bàyyee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy lay doon ndénkaan li jëm ci alal ji, ñi nga xam ne namm nga leen ci sédd. alquran fii tudd ndey ak baay, tudd ñi nga xamante ni ñoom ñooy way jege ñaale yi. wante bu nu fàttee ni testament boobu la, maanaam ndénkaan loolu la sunu borom teg, dafa am yeneen aaya yoo xam ne ñi ngi ñëw ci ginnaaw ngir gën cee jox précision ak itamit ngir limiter ko pour ki nga xam ne mi ngi ci waajtaay ba ñu jël alalam ba mu jeex mu jox ko ñi ko neex, alors que am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko gën a yeyoo, moo xam daf leen a mere, moo xam dafa juboowul ak ñoom, moo xam dafa nekk ci moment boo xam ne moment de faiblesse la.
ñu sukkandiku ci faiblesse boobu la defloo ko loo xamante ni du noona. loolu moo tax wasiya boobu la testament boobu la dafa am loo xamante ni moom la ci alquran di préciser waat ca suuratu nisa ca aaya ya nga xamante ni ñoom ñooy teg wàllu miraas. mbokk yi aaya bi aaya bu am solo la ndax aaya boo xam ne dafay ñoŋal alal la waaye aaya la itamit boo xamante ni dafay ñoŋal alal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a yeyoo ci ginnaaw kii di joxe bés bu wuy jee boroomam. te alquranul karim dafay wane rek ni doomu aadama ci xëram goo xam ne xër na ko ci bëgg alal. wa innahu li hubbil xayri la shadid. ci xëram ci aakimoo alal jëpp sax mën na dem ba nga xam ne mën na sukkandiku ci présence bu mu am ci wetu ki nga xam ne moom mooy waaj ak cofeel gi nga xamante ni moom la kii waaj am ci moom, wala mu sukkandiku ci ñàkk ànd ak xelam gu mu ànd ak xelam daal di koy defloo wala mu bindloo ko loo xamante ni teguwul ci yoon, te loo xamante ni aussi dafay xañ ñeneen ñi nga xam ne am nañ ci àq seen wàll. loolu nag gis nañu bu baax jamono yi alalu ndono yi ni muy xàjjaloo ci biir famille yi, ni muy teqale famille yi, alors que alquranul karim dafa joxe ay indication yu wóor ci yàlla nii nga xam ne noonu la ko famille amalee solo, noonu nga xam ne noonu la ko buumu mbokkoo amalee solo bu mu wax ca suuratu nisa ya ayuha nnaasu taqu rabbakum alladi xalaqakum. nañu déglu Ramidi mu jàngal. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. borom bi azza wa jalla mi ngi wax foofu yéen doomu aadama yi yaa ayyuhan naas na ngeen bàyyi xel seen borom mi nga xam ne moom moo leen binde leen ci benn bakkan, une seule âme, l'âme primordiale. bakkan boobule mu dal di ci wut aw tollent, wa xalaqa minha zawjaha, mu sàkkee ci bakkan boobule lu koy tollanti, wa xalaqa minha zawjaha. ci ñaar ñooñu la nga xamante ni nii dañoo nekk lu toll ak lu ko tollanti, une paire, sunu borom ni daf caa génne ay góor yu bari ak i jigéen yu ni toll. mu ne ngeen bàyyi xel seen borom, waaye mi ngi leen di bàyyiloo xel ngeen fonk lii di buumu mbokkoo gi di jóge ci butitu njurukaay. wa taqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham. te li ci tegu mooy li am solo te xaw a raglu bu fekkente ni bàyyiwoon ko xel. wattaqullaha alladi tasaaluna bihi, na ngeen bàyyi xel yàlla mi nga xam ne yéen a ngi koy ñaan, yàlla mi nga xam ne moom ngeen di ñaan, su ngeen soxlaa moom ngeen di ñaan, su ngeen tiitee moom ngeen di woo, su fekkente ni jaax ngeen moom ngeen di woo mu faj seeni soxla. mu ne inna allaha kaana alaykum raqiba. yàlla mi ngi leen di contrôler, yàlla mi ngi leen di surveiller, yàlla mi ngi leen di surveiller une bonne surveillance. waaw loolu nag bu fekkee sunu boroom mi ngi wax ni moom mooy contrôler naka la ñuy defee suñu diggante, naka la ñuy doxalalee suñu diggante ci biir mbokk goo xamante ni la ko jur moom mooy njureel ak la jóge ca njureel ga yépp. su fekkee ni sunu boroom nee na loolu ma nga koy contrôler, kon war nañu cee bàyyi xel bu baax a baax. or li nga xam ne moom la ñu gis moom mooy nit boo xamee ni génn na àdduna, lu gën a bari ca alal ja dana jur xëccoo ci biir mbokk gi, dana jur boddigonte, dana jur sax ay yu dramatique, ay yu ñaaw a ñaaw yoo xamante ni dafay am ci biir mbokk gi, te loolu alal rek moom moo ko waral. loolu nag bokk na ci li nga xamante ni alquran daf koy régler bii mu tëralee aaya bi nga xam ne aaya ndénkaan la,
mais nii mu xamante ni noonu la ndénkaan mën a nekkee yi tamit beneen sabab ci kii dénkaane mu xañ ñi nga xam ne seeni àq la ndax ñàkk juboo goo xamante ni xëy na ñàkk na ko juboo ak ñoom wala ñàkk na ko juboo ak seeni yaay wala ñàkk na ko juboo ak seeni soxna wala loolu yépp mën na jur kii di dénkaane bëgg a bot di ñooñee jël alal ji yépp jox ko ñi nga xamante ni ñoom la gën a jubool wala ñi nga xam ne ñoom la gën a sopp wala ñi nga xamante ni ñoom la gën a bëgg ko defee nag testament boobu le maanaam ndénkaan loolu le yàlla dafay wëlbatikuwaat nag indi ci ay précision ca suuratu nisaa yi toujours ci aaya yi nga xamante ni moom mooy indi wàllu ndono ak ku nekk ci ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo la nga xam ne moom moo cay sa wàll incha allahu taala loolu bu ñu ca tolloo ca aaya yi nga xamante ni ñooy wax wàllu ndono incha allahu taala danañ ci dellu siwaat xam naa ko ci gën a bëgg nag ay tafasil yàkkamti bëgg ci am ay leeral mën nga jokkoo ak asatise yi nga xam ne ak ulama yi nga xam ne dinañu ciy faral di wax ku mel ni Pape Habib Kébé ca Thiès ku mel ni oustaz Alioune Sall fii ci Dakar nekk ci Sud FM ak ñu mel ni ñoom ak ay yi mel ni ñoom defe naa ku leen jege dinañu la jox ay tafasil ay précision ci li nga xamante ni moom mooy li yàlla tëral mu ñëw mottali aaya bi nga xam ne moo doon aaya ci wasiya ñu bari sax ni aaya bi nga xam ne dafa doon wax ci wàllu ndénkaan aaya yooyu di wax ci wàllu miraas daf ko nasaxal ñeneen ñi déedéet nasaxalu ko daf cee indi ay précision indi ci rek ay leeral ak mottali loo xamante ni dafa ñàkkoon a tënku aaya la ñëw tënku ko ba kenn du sañ a jox ki nga xamante ni dafa bokk ci lii kenn sañu koo jox ci ndénkaan li ki nga xamante ni dafa bokk ci lii tamit kenn sañu te def ndénkaan xañ ko ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal asxaab daal di feddli loolu ci benn xadis bi dafay wax ni inna allaha tasaddaqa alaykum bi sulusi amwalikum inda wafatikum ziyadatan lakum fi xasanatikum liyajcalaha lakum zakatan yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal asxaab dafa wax ni yàlla dafa jël ci seen alal lii nga xam ne mooy sulus bi maanaam mooy le tiers de vos biens yàlla daf ko jël mu def ko loo xam ne dafay nekk sarax pour yéen maanaam yàlla leen ko jagleel mu nekk sarax boo xam ne dafay yokk seeni xasanaat bis bu ngeen demee teer ci kanamu borom bi azza wa jalla loolu nag moo tax ñun ñi nga xam ne ci mazhab maliki lañu bokk ñun lii ñu jàngoon ci beneen xadis tamit muy la wasiyata li waarisin ndaxte boobu yi tamit beneen xadis la boo xamante ni inna allaha aata kulla di xaqin xaqahu yàlla yonent bi daf ni yàlla ku nekk ci ñi nga xamante ni war nañoo don la nga ca yeyoo yàlla jox na la ko la ca nekk sa droit la nga cay yellool sunu boroom jox na la ko inna allaha aata kulla di xaqin xaqa ba tax na la wasiyata li waarisin bi nga xamante ni wàcce na aaya yooyu nga xam ne mooy aaya miras bi désormais kenn ci ñi nga xam ne dañuy donn amatul ak ci ñu jox ko ci ndénkaan loo xamante ni dafay jóge ci alal ji ñun waa imam Malik dafa mel ni xadis bi moom la ñuy jëfandikoo ba nga xam ne tey la wasiyata li waarisin siiw na lool ci sunu réew kon nag bu alquran waxee nii dafa teg ndénkaan mu nekk loo xam ne daf ko faratal ci kii di wàcc ngeen ndénkaan loolu le mu wëlbatiku ca suuratul nisaa yi dal di koy tënk ci aaya yi nga xam ne ñoom ñooy aayay miraas yooyu le dafay ñëw complété bi kon képp koo xam ne da ngay def testament képp koo xam ne da ngay def ndénkaan da nga war a xam ne amuloo sañ-sañu def ndénkaan ci lii nga xam ne patrimoine bi nga xam ne
sunu borom moo ko séddaleel boppam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo ci ñi ko war a doon ñooñu ko war a doon nit ki nga ci gën a bëgg ak ka nga ci gën a sopp ak ka nga ca gën a nangam comme dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy doon la wasiyata li waarisin na tafasil yi nga xam ne ñoo ci aju wax naa leen léegi ñi nga xam ne bu ngeen leen seetee ak ñeneen ñu mel ni ñoom insha allahu taala dinañ leen ci indil ay leeral kon nag mbokk yu tedd yi comme lu yàlla prescrire la loo xamante ni suñu borom azza wa jalla moom moo ko teg mu nekk warugar gu ñu gàll ci sunu ay loos amuñu sañ-sañu changer ci araf amuñu sañ-sañu soppi ci luy tolloog virgule moo tax d'ailleurs yàlla daf koy préciser wat ci aaya bi nga xam ne moom moo ciy tegu nañuy ko déglu من بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم sadaqallahu alazim mbokk yi sunu borom azza wa jal nee na lii nga xam ne moom mooy ndénkaan lii nga xam ne moom la teg ci ndoddu kii di wàcc ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wuutu gannaaw amuñu droit wu changer ko fa man baddalahu ba'dama sami'ahu amuñu droit wu changer ko ginnaaw bi nga xamante ni dégg nañu ndénkaan li ba pare amuñu droit wu changer ko bu fekkee ndénkaan li lu ñu bind la jox ko ki nga xam ne ci kooku la am kóolute ci kooku la am confiance amuñu droit wu changer ko fa man baddalahu ba'dama sami'ahu képp koo xam ne def nga loolu nag def nga bàkkaar fa innama ismuhu ala alladhina yubaddilunahu ñi nga xam ne dañu altérer testament bi ñi nga xam ne dañu changer ndénkaan li ñi nga xam ne dañu ko détourner ci li ñuy tuddee décujus bi defoon ki nga waa xam ne waajal na boppam ba mu jóge mu wuyi boroomam kooku le képp koo xam ne indi nga ci benn changement indi nga ci benn altération def nga bàkkaar te bàkkaar boobule sunu boroom dana la ko topp ndax ak jàmbur nga détourné pendant bu leen fàtte ni testament bi dafa am ay limite loolu buñ ko fàtte mukk limite yi mooy ak ki nga xamante ni dafa war a doon alquran préciser ko ñu jàngale ko ci biir shariatul islamiyya ak yooyule dañu ko war a sàmm waruñu koo jalgati ngir benn testament boo xam ne dañ koy def pour kii wala kële alquran li tax mu indi aaya boobule ni nañu moytu changer les termes du testament maanaam ki nga xam ne moo dénkaane am ndénkaanam nañu moytu di ko soppi ndax ñii des tamit nii nga xamante ni faiblesse mënoon na dugg kii doon waaj ak cofeelam ci ñii wala ak ñàkk jubam ca ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wutu yi tamit jikko yooyu la mun na nekk ci ñoom feebar yooyu la mun na nekk ci ñoom ñu jéem a laqatu ngir soppi testament bi pour seeni intérêt bopp laqatu pour soppi ndénkaan gi pour seeni intérêt bopp loolu alquran daf koy prévoir wax ni loolu nekkul loo xam ne jaadu na dañu war a respecter ndénkaan li fekk ndénkaan li tamit respecté na li nga xam ne moom la waroon bi tëral ci wàllu miraas wante toujours nag alquran dafa am lu muy prévoir moom mooy dafay prévoir ni nit mën na fàtte nit mën na juum et nit ki ci boppam mën na nekk koo xam ne dañoo abuser ci néew dooleem ci ak xelam mu rëcc ci ak naaxam ci ak cofeelam ci ñii ci ak ñàkk jubam ci ñee mu am ñu ci abusé pour def loo ko ndénkaan loo xamante ni dafay jël ak ñee jox ko ñoo xamante ni du ñoom ñoo ko yeyoo loolu nag am na lu ci alquran prévoir bu fekkee ne am na pour ñu réajuster ko pour ñu jubbanti ko ndax mu tegu ci li jub mooy li nga xam ne moom la suñu borom tëral aaya boobu la moom la ñu dégluwaat ko dellu si ci ومن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم alquranul karim dafay wax ni bu fekkente ni dafa am
ci kii di testateur bi maanaam ki nga xamante ni moom moo joxe ndénkaan li su fekkee dafa am ak jeng goo xam ne jeng na ko ni ñu ko waxee léegi jëm ca ñee jeng goo xamante ni jeng na ko walis ñi nga xam ne aussi dañ cee bokk mu bëgg leen a boddi te loolu du yoon bu fekkee loolu gis nañ ko ci ndénkaan li su fekkente ni dafa am aussi erreur yoo xamante ni am na ci yoo xam ne xëy na moom yëgu ko woon wala gisu ko woon waaye teguwul ci yoon alquran dafay wax ni bu boobaa kii nga xam ne moom moo war a wéyal ndénkaan li ak ña nga xam ne ci seeni kaw lañu ko war a wéyal nee na bu boobaa amul bàkkaar ci ñoom su fekkente ni jubbanti nañu loolu waaye jubbante googu nga xam ne dañ ko war a jubbanti nag dafa war a nekk luy lalu ci waxtaan ak diisoo ngir defarante ci seen diggante ndax ni ñu ko waxe woon ci njaal benn séddoo alal lu mën a indi boddiku lu mën a indi dogoo lu mën a indi ñaaw teef ci diggante ay mbokk la boobu nag alquran dafay wax ni fa aslaha baynahum na fexe ba lii di jubbante gi nga xamante ni ñu ngi koy jubbanti ngir ku nekk jël sa wàll jubbanti googu lay aussi alquranul karim nangu na ko d'ailleurs boo xoolee boroom xam-xam yi dañuy wax ni lii di abus de faiblesse te ñu koy faral di gis lii di jeng goo xamante ni nit ki mën na koo jeng lii di aussi mbokk yoo xamante ni jege nañu kii di waaj am ñeneen mbokk yoo xam ne jegewuñ ko ñii jege di jéem a fexe pour gën a barele ci li mu fi bàyyi loolu lépp dafa mën a tax mu am injustice mu ñàkk jub ci wàllug ndénkaan loolu lépp moo tax alquranul karim indi aaya boobu le ni fa man xaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaha baynahum fala isma alayhi su fekkee loolu am na bàkkaar amul te la ca nekk di ay njuumte te nekk de bonne foi inna allaha ghafurur rahim kon nag mbokk yu tedd yi lii moom moo di aaya yi nga xam ne dafay wax ci wàllu ndénkaan ci kii di waaj pour wuy ji boromam ay ndénkaan yooyu nag lu am solo la ci sunu jamono ji ñu toll nga xam ne gis nañu ay problème yu bari yoo xam ne dafay faral di feeñ su nit génnee àdduna te bàyyi fi alal jooju li di jur ñàkk déggoo gu rëy ci diggante way donn yi di jur yenn saa yi xeexoo di jur yenn saa yi boddikonte di jur ay liggéeyante ci seeni biir di jur ay pexe ci wàllu tribunal ñii di ger ñee ngir am lu ëpp la ñee war a am loolu lépp dafa tax borom bi azza wa jalla ngir mu régler diggante yi ndax inna allaha kaana alaykum raqiban boobu mu waxoon te moom mooy contrôler mbokkoo geeg diggante yi nga xam ne diggante mbokk la buumug mbokkoo loolu le muy surveiller te bëgg toujours muy rafet te alal waru koo yàq lenn waru koo yàq tax mu indi aaya yi nga xamante ni daf koy teg ngir mu yéwénal diggante yi su alal teewee fekk ki nga xam ne moom moo ko sos di war a wuyu ji boromam loolu yi tamit borom bi azza wa jalla daf koo tënk ci aaya yi ñu leen wax ni dina ñëw ca kanam incha allah muy aayay miiras ndax bu nu ko bàyyee noonu rek mu nekk loo xam ne dafay am itlaaq maanaam dafay nekk lu absolu kii di def testament comme am na sañ-sañu def testament am na sañ-sañu def ndénkaanam suñu ko tënkul ndénkaan loolu la ñu bàyyi ko ñu boyal ko ñu jox ko de manière absolue boobee tamit mën naa xañ ay nit ñoo xam ne am nañu ci àq seen àq ndax lii wala lële moo tax alquran dellu siwaat tënk ko ci aayay miraas yi boole ci yi tamit même loolu bu amee la nga xamante ni nit ki am na ci sañ-sañam muy surus boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wax di ceer bi su fekkee daf cay def ndénkaan yooyee yi tamit mën naa am ay njuumte mën naa am aussi ay injustice yoo xam ne ma nga ca ñii ko donn ci ginnaawam ngir gannaawam set ngir seeni diggante jekk mu ubbiwaat boobu les chapitre ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw am nañu droit wu réajuster am nañu droit wu jubbanti ndénkaan la su fekkee dafa am lu jubadi lu ca nekk
te bu boobaa suñu borom inna allaha ghafurur rahim. mbokk yi te di ñi ngi leen di ñaanal borom bi azza wa jalla lu ñuy ñaanal suñu bopp mu nangul nu suñuy koor, mu nangul nu suñuy jaamu yàlla yépp, la cay naafila ak la cay njàngum alquran, la cay saraxe, mu sellalal ñu suñu baatin, defaral ñu suñu jikko ba suñu seqee suñu jéego, suñu yëkkatee suñu làmmiñ, suñu yëkkatee suñu loxo di jëf lépp nekk loo xam ne dafay indi jàmm ci suñuy diggante, indi mbokkoo, indi déggoo, indi ngërëmu borom bi azza wa jal. ndax nun jullit lañu, al muslimu jullit nag mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañu ca xadis ba man salima naas, nit ñi mucc nañu ci ay jëfam ak i waxam. al mu'minu man itamanahu naas, ki nga xam ne moo gëm suñu borom bi mooy ki nga xamante ni nit ñi am nañu ci moom confiance, ni du yàq seen sécurité, du yàq seen alal, du yàq seen der ci waxam wala ci jëfam. mbokk yi te di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab.